ba tey ki nga xam ne nag moom yàlla da koo teg aw naqar ci àdduna léeg-léeg day am koo xam ne day ñàkk lool ba yàlla teg ko tawat joo xam ne moom daal ay tartar yu metti yoo xam ne benn bànneexub àdduna du ko am. kooku day buy bàyyi xel wax Yonent bi ji dana tax mu dollee muñ, dollee sant yàlla, dollee jaamu yàlla, ndax bu ne àdduna daa gàtt te jafe-jafe yi may dund yëpp ak naqar yëpp man naa am suñ boroom cër bi ma war a am ci àdduna dama ko naa dencal ba ëllëg, te balaa yàgg mu jële ma ci àdduna bi faye ma ko xéewal goo xam ne day su ma nee tegg sama tànk fa ma jëme ca barab ba mu jëme rek ma fàtte mboolem naqaru ma dundoon ci àdduna. kon loolu dana tax mu doolee muñ bu baax, doolee sant, doolee jaamu yàlla, ndax suñ borom waxee innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab. Sëriñ Tuuba boo demee ci xasida bi mu tànke yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum mel na ne ma ngi koy wax ju mel nii, ndax nee na bushaaratum bil amni hindal mawti tashfi siqaamal fuqaraa lil fawti. nit ki de lum ñàkk-ñàkk ba lum tawat ci àdduna bu demee bay bëgg a faatu malaayika yi bégal ko ci ak texe, bégal ko ci ak mucc ci sawara, mboolem tawat ya ak ñàkk ga daal di saafaraw mu fàtte lépp. te nañ sax ne barakatum bi nay li xayri ni'ma tunsil muridiina xanaa alxidma. taalibe yi nga xam ne dañuy jànkonte ay coono yi liggéey bu leen yàlla fayee day barkeek xéewal ñu fàtte mboolem coono ba. loolu ñu ngi ci xasida bi sëriñ bi tënke yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum, xasida bu am solo boo xam ne sëriñ bi digle yu am solo la ci digle. xadis bi mbokk yi da ngeen ci dégg ne yàlla ñi nga xam ne dañ koy mooy wër jaamuñ ko dañ ko war a jaamoo, ñooñu bu leen joxee alal di da leen a jubloo jay rek ak seen cërub ëllëg mu nar leen ko jox tey, bu ko defee bu ëllëgee nag duñ fa amee dara lu dul mbugal mu méttee àdduna moom ñàkk solo gi ñàkk solo daa tax suñu borom di mën koo jox ñëpp, mën na ko jox kum bëgg, mën koo jox kum bëggul. àllaaxira nag kum bëgg rek la koy jox.